asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen nuyu baax di leen di siyaare di ñaanal Cheikh Mouhamadul Mountakha yàlla yàggal ko te wéral ko ak mboolem rakkam yi mu bokkal bu ndëkk Sëriñ Tuubaa yëpp ak mboolem jullit yi ak mboolem taalibe yëpp naka di ko ñaanal jëwriñ ni kër Cheikh Mouhamadou Fadal Cheikh Abul Baraka ak mboolem jàppal Cheikh Mouhamadou Fadal gépp ak mboolem jullit yëpp ak mboolem taalibe yëpp di leeral ci Kazu Rajab bi nga xam ne ñu bari doon nañ ko laaj ñu bëgg koo def ab audio nii rek mu gën a jàpp ni ci leeral ko ñëpp léegi ci gannaaw toog san àndoon na ak Cheikh Abul Baraka ñu dem ci Cheikh Mouhamadul Mountakha ak Cheikh Sëriñ Habib bu Cheikh Mouhamadou Fadal ak Alhaaji Falilu Diop ñu ñëwee sëriñ bi ne ko sëriñ Abo ne ko ñun de dañoo ñëwoon doon fàttali bisub Cheikh Mouhamadou Fadal boobu muy màggal Kazu Rajab te ñun fas na yéene suñu lépp ci ndigal lañ ñuy wéy ci ndigal lañ koy tënk ndax fas yéene doon dara lu dul ko fi nekkal sëriñ ñu jox ko suñu lépp te bàyyi ko lépp sëriñ Mountakha ne ko jox naa la ndigal soo demee nañ ko defe woon daaw rek nañ ko defee noonu ndax Kazu Rajab daaw moo ëpp woon yëf yi kon nag yëf yi mi ngi wéy ba léegi joxe naa la ndigal na ma ko joxewoon daaw nañ ko wéy la noonu kon ñëpp xam na nañ màggaloon Kazu Rajab daaw noonu lañ koy màggal ren ñu ngi ñaan yàlla ci barkatu Seexul Xadiim barke Alaaji Fallu mi borom bis bi ñu yàgg koo fekk yàgg koo teewee te yàlla jële fi gàllankoor yi yëpp bañ delloo ko def ko nañ ko daan defee ci barkatu Seexul Xadiim barke Alaaji Fallu